xerawlooti leen ma way jëfi sëñ Cheikh ji ci yeesalug jumaa ji Sëriñ Saaliw mooma xerawlooti leen ma way jëfi sëñ Cheikh ji ci yeesalug jumaa ji Sëriñ Saaliw mooma Sëriñ Saaliw feeñalaat da di moom jugu fii kuy seerlu jëmam mi ngi nii Sëriñ Saaliw mooma ñi réere jëmam ji di lambatu lay aate Sëriñ Saaliw ngi Sëriñ Saaliw mooma ki moo far rongañ yi dalal xeli safu xol yi yeesal wuli waat ruu yi Sëriñ Saaliw mooma bu lislaam gi soxla mu mën ñëpp jëf ji taxaw mu raw ñëpp tey sang bi Sëriñ Saaliw mooma njurul sunu waajaa ngi Sëriñ Saaliw mooma njurul sunu waajaa ngi Sëriñ Saaliw mooma njurul sunu waajaa ngi Sëriñ Saaliw mooma ndigal li Sëriñ Muntaxa fa borom la xewe borom gis yi ko xam raw Sëriñ Saaliw mooma Sëriñ Amdi Xadi Faal Cheikh Ibra la mooy ubbi teeti buntu yi Ahmadou Dia Sëriñ Saaliw mooma Sëriñ Cheikh Sëriñ Saaliw la Sëriñ Tuuba ba seefu Sëriñ bi la yor Sëriñ Saaliw mooma 1 milliard 100 millions yu teg addiyam ji yéena bépp murit soññaan Sëriñ Saaliw mooma doxuñ waaxuñ teeñu soññu ku ngir jëf ji murit nanu leen yeesa Sëriñ Saaliw mooma murit sunu waajaa ngi Sëriñ Saaliw mooma murit sunu waajaa ngi Sëriñ Saaliw mooma murit sunu waajaa ngi Sëriñ Saaliw mooma bilaayi yaa daan Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké te yàgg nga daan Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké dundal njariñu lislaam be tawfeexu yoon wi yow Mbàkke bilaay yaa daan Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké dundal njariñu lislaam be tawfeexu yoon wi yow Mbacké jumaa yi Mbuur géej Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké jumaa yi Mbàkke Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké jumaa yi Lagan Tuuba Almadi Corniche Bustaan Parcelles Porokhane bilaay yaa daan mooy baayu si abo mooy baayu si abo tawfeexu yoon wi yow Mbacké daara yi Daaru Shakoor Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké daara yi Daaru Muhin Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké jës boog Taysiir nde jëbb ak bustaan daara yi Daaru Salaam ak Ngabo bilaay yaa daan mooy baayu see munu talaam dundal njariñu lislaam be tawfeexu yoon wi yow Mbacké junni nit Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké yu mokkal alxuraan Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké tarbiya lay tarxiya tasfiya ca baay ba la doon ne mboot yaa bilaay yaa daan mooy baayu Maam Saal dundal njariñu lislaam be tawfeexu yoon wi yow Mbacké ta kenn du yolwaan Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké ndongom du ñeetaan Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké dundam gi doy na ndox maa ngay wal courant bi dañ na jàmbaar ja bilaay yaa daan Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké dundal njariñu lislaam be tawfeexu yoon wi yow Mbacké yaa fi jara way ndewe la mooy wax say jaloore waykat yi ñëw leen mu wannu yoon wee fa ñuy jaar ku bëgg a sukkali réew joxol Sëriñ Cheikh nde càmm gi nde moo ci raw agriculture du morom borom ma ko jagleel kii borom ma ndom mi moo yor koom-koom yi nañ leen ko jébal suuf si mu jariñ réew ay Mbàkke yaa nuy jariñ te doonu lor doo kuy ware sa yërmande rëy loo yàggal te weer maam Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké te yaa di yaakaar Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké sangub Sëriñ daaw da sekk sa fi ñun borom la gën xabaan Mbàkke bilaay yaa daan Sëriñ Cheikh Saaliw dundal njariñu lislaam be tawfeexu yoon wi yow Mbacké waaw ko am sang bu ni mel nag wanel ñépp xam ni moom la ku am sang bu ni mel
fay ku am sang bu ni mel nag waneel ñépp xam ni mooma nde wax mënta dem fa yàlla ña xam soobu nañ ca yoon ku waa am sang bu ni mel nag waneel ñépp xam ni mooma waaw jëfal ndax nga jot ngërëm ya mbégam mooma ak cantam yaa ku am sang bu ni mel nag waneel ñépp xam ni mooma waaw Serigne Moustapha Saliou